sëñ Fallou Galas ñoo ngi leen nuyu bu baax di la siyaare te di sant yàlla bu baax di gërëm sëñ bi di la wax ne jotaay bi bu am solo la bu rafet la bu am njëriñ la lii te lu war am la ndax démb ba fa ñu nekkee jotaay yi di doon am te dawut siiw at boo masaan dem ci mag ñi man amoon naa mag ba bokk ci mag ña sama wajur ci dongo léegi may bàyyi sëriñ sëñ Tuubaa ko yar ma yor ndoog ñu bari si Modou Mamoun ca la waaye ba may ndaw daanaa dikk ci jotaayam di ko fekk si waaye ñam ñaroon gànnaar mag ñëpp dañ daan dikk ci jotaay boobu di ñu toog ak takkusaan di waxtaan mu rëte woo xam ni wan damay ndaw waaye moo doon mag tey ji man caa wax lu bari allahu akbar loolu moo doon li war a ma dundal yoon wi ëttu murit waaw ëttu murit loolu moo xam naa ne bu ñu ëttu murit ma xam ne loolu mooy lii tey dëgg la tey nag bi yàlla dogalee mu mën a siiw man dem ci rajo man dem ci téléphone ñëpp di ko gis ëttu murit a ngi nii toarkal asalaam jotaay boobee man daanaa ci fekk lu bare waaye du ma ci dugg ndax booba ndaw laa yi ma ci xam du ma ko ñemee di nettali noo ngi si ñam surtout mi toog te di sant yàlla bu baax ci moom di ñaan yàlla guddal aw fanam wéral ay yaram defal ko tawfeex ci liggéey bi nga xam ne liggéeyu Serigne Touba li ci wàllam yàlla defal ko ci ndam mu dox ci bu baax a baax mi ci am dawaale yàlla na ci gën a am ndam sëñ Abdoulaye mi ñuy waxtaanee tey jii nag yeewi nga ma ndax danga ne ma waxal li nga xam ci moom allahu akbar te boo nekkaay wax sëñ Abdoulaye te bëggoo feeñal sa bopp te boo tuddee sa bopp feeñal sa bopp da ngay jaaxle nooy waxee man jaaxle woon laa nu may waxoon ndax moom ma waxee te waxuma sama digg ak moom danaa wax lu ma xamul te xamuma dara lu ma la wax lu ma sama digg moo xam ne dama ko dégg wala ma dendale ko wala ma nattale ko waaye li ma wax am sama digg moom wér na man sama waajur ba may jàngal Alxuraan ma jàng ba yàlla dogal mu laaj ma wax ko fa ma toll mu ne ma doy na dama bañ ëllëg ngeen di yër naka waaye am njàng du seen wàll damaa yaakaar ne ñii leen mag ca faatu sax jàng jëlee leen jàngul moo tax ñu faatu la ilaha illallah ñii leen mag ca faatu moo tax jàngul woon jàngul moo tax ñu faatu sëñ Bass du taawam ñoo ko mag dañoo faatu ñi topp ñoom ñëpp dañoo faatu daana daal di woo si Moustapha Sy boole noonu moom maag Saliou ñoo doon jàngoon ñoom Bass te bokkandoo lépp ne ko ñii daa bëgg nga jàngal leen ak taalibe te yéege leen ci téere ñu yër ba yeewu ñuy dem kër si Moustapha Sy mu ne defal noonu nii dinu jàngal taalibe bi ñu jàng ñuy jàng bay jàng ba di jàng Masaalik di jàng Risaala mu dikk laaj ñu wax mu doy na daa ba delluwaat yoo xam ne daa bañ ëllëg ngeen di yër naka am jàng den saa di ki leen liggéeyal Serigne Touba waxaat ma yan wax yoo xam ne xaj na dama ko ñu may wax jataay bi daal ñu jébal Serigne Abdoulaye fa yàlla na ko yàlla fayal amiin mu liggéeyal yàlla ci noonu liggéey rëy bokk na ci li ma mën a fàttaliku am na bés ci kër gi laa ji ka nekk moom mu bëgg ma lool waaw di ma bànneexoo lool léeg-léeg sax Serigne Sarr la may wooye waaw di ma reetaan di ma lu ne ma koy jëflanteeg man ma koy fanaanee bés tawarkàlla di ko bànneexoo lool ba bis mu toog ci mbaar mi guddi ma romb ko mu ne Mamadou Sarr ma ne ko Mbàkke ma tey amul doomi seex amul dara ñëpp ci daara jële ñi dem maay seen jëwriñ la ilaha illallah tey amul doomi seex amul dara ñëpp ci daara jële ñi dem maay seen jëwriñ la ilaha illallah barke borom daal ñuy liste yóbbu nu ci daara ji muy daara yi doomi seex yi muy doon mbooloo moo xam ne ëpp nañ jënd daara ñu da xaajaloon ñaari daara jënd daara ji sëñ Alaaji Mbàkke Sayid moo ko yore man moo doon sama say jëwriñ jënd daara ji sëñ Fallu Mbàkke moom si Mudu Xaban moo ko yoroon waaye kooku daal yàlla na ko yàlla fayal liggéey la sëriñ bi liggéey bu yaatu liggéey dañ moo tabax lii moo def laa waaye li ma gën a ñu yëg ci liggéey moom mooy ni ma def waaw góor waaw góor ni ma def waaw bàyyi sëriñ Sarr sama waajur dégg naa ci moom mu ne sëñ Touba nee na sëriñ Sarr mii de lépp lu nekk ma jëmm ji luy bind lu bind bi ko yàlla bind maa ko ci def lépp lu ne ci jëmm ji sëriñ Sarr lépp lu nekk ci moom lu dul bind gi ko yàlla bind maa ko ci def waaye man mii lu nekk ci man lu ñuy yaakaar ci lu baax suñu blaata ko suñu blaata barke borom Tuuba waaw nee na moom seen baay dama leen dénkoon bugguma dajeeg ëllëg moom mukk di sëgg loo war ci yow dinaa ko def loo jot ci yow dinaa ko def Allahu akbar lépp moo ko def ci man lu war ci man lépp loo ko def sama taawa nga ne moo man may ndeyam moo ci def la ca war waaw góor ba mu juddoo moo ko tuddi si
maa ngi sant yàlla fi ma toll. moo ma booleeg sëñ Touba. ba ma yóbbu fee ma nekk ci barabu sëñ Touba bee xaju fi. waaye daf ne man boo demee na nga nekk sëñ Touba na sa baay sama Ibrahima Sarr nekkoon ak moom. jur ba sa baay Serigne Sarr tudd ko jox ko mu nekk nem nekkoon ak moom na nga ko nekkee ak moom. na nga nekk ak moom na Seex Adama Gueye sa maam ak sëñ Gueye Jëma sa maam nañ nekkoon moom na nga ko nekkee ak moom. xamal na ma ne sëñ Touba nekk tuddee tey la gën a jàkkaarloog moom. booba la yóbbu ci barab ba. ci barab ba. nga xam ne ci fa nga nekkoon. fa laa nekk fa laa ma nekk bale fa la ma bàyyi. Allahu akbar. loolu mujjee wax ak moom. ma koy dikk mu tapp ma loxo na nga def ma ne ko maa ngi sant da seera ma def ma ne maa ngi féex ba mu yàlla na gën a féex. waa ji leen def ndànk waa ji léemut fenn ku ñu la da ngay def loo man te laa yukallifu llaahu nafsan illaa maa ataahaa kon nag def ndànk rek. te yàlla boo koy liggéey moo lay fay waxtu boo mënatoo it lam la daa fay da la koy fay kon loolu day def ndànk boo xëyee na xëy loo mën nga def lu woon nga bàyyi wasalaamaaleykum wa rahmatulah.